véritable grande révélation de la musique sénégalaise. Son nom, c'est Lamp Fall. Déggal, un jeune pétri de talent. Lamp Fall, doomi Mbour Géej Bangok. Enfin, un artiste pour la petite côte. sama gétt guddi yi yaa ko waral saa su ne maa ngi jëndee sa kanam baby dama la loob man dama la fan I love you ma chérie boy. Lamp Fall sort son nouveau single Mbëggeel, une véritable histoire d'amour. Affaire de mbëggeel signé Lamp Fall. maa la ko wax, un doux sentiment à l'air innocent qui nous rend plus grands à chaque instant. Mbëggeel la Lamp Fall way déggal li. ñëwal jël li nga moom ma jox la li nga moom bul ma ko xañ chérie boy xol bi yaa ko moom. Oui, rien qu'avec sa belle voix, pleine de sensations et d'âme, il parvient à faire chavirer les cœurs de bonheur. Lamp Fall campe sur sa position et rend un vibrant hommage aux amoureux. Déggal Lamp Fall. bul ma sori waaw my baby bëgg naa la. maa la ko wax, l'amour c'est la vie elle-même. ci Lamp Fall ak mbëggeel kii mooy waykatu Petite Côte bi. bàyyi leen ko xel, Ndakaaru la jëm si. su ma la bëggee dama la koy woo su ma bëggee danga ma koy woo bu ma la